asalaamaaleykum mbokk yi teel a alxames ñetti fan ci safar muy weeru diggi gàmmu di ñaareelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróom-ñetti fan ci weeru ut ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent ñetti fan dafa bokk ci lim bi fàtt yi kon tey ci alxames ji rafetul alxames bi nekk sunna la ci ko man mu woor ko ñaanuk bés bi yow yàlla na nga yeesal ngëm yàlla ci sama xol allahumma jaddidil imaana fi qalbi allahumma jaddidil imaana fi qalbi xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na waat yi suñ boroom gën a sopp mooy subhaanallahi wa bihamdi xadiis bi muslim nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna ahabba alkalaami ila allah subhaanallahi wa bihamdi rawaahu muslim. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi 5h39 juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent tisbaar 13h40 benn waxtu bu tegal ñeent fukki simili takkusaan 16h40 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili timis 19h34 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñeent gee 20h45 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee ne ko Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h54 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñeent di so 19h30 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin